هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. بس بيلكوا ورالكم نيجين كخام رك ماي دجوم بين فراج بوخام نيموم لا يجاس في تي جوب فراج بوخام ني دين كفي جاس غير فيلاج بي أك فيلاج إنجا خام نيوكو ور ak itam daara yi nga xamni mo nek fi ci dekk bi ndax xam nga comme ngeen ko xamé ñi ngi dox jëm ci daara moderne jëm itam dox ci autonomisation et des daara lolu motax li ñu def ko fi ngir mu mëna am ñaari njariñ yo xamni man nako jur nit ñi man ci naan mais ñu man ci bay man ci liggéey ngir mëna soqali développement dëkk bi soqali itam développement environnement bi nga xamni mo leen wër ak itam lepp lo xamni moy lu aji ci walu daara ji itam ñu man ko doxal te nga xamni dootu ñu talal seen loxo fenn lolu dal moy solos bis bi waaw li tax ñu choisir ko xam nga moy ni toujours loy def lu nekk dang koy planifier ndax de fi buñu xolé dañu gis ni suuf si baxna pour ñu man fi bay dañu gis ni itam am nañ possibilité am fi ay terrain yo xamni manes nako exploiter te itam gis nañ ni wa dekk bi am nañu pastief ak nango accueillir lu melni tay itam nar ko saytu ndax itam lu tal ni fo koy def aussi war na nek fo xamni ñoña danañu accepter mbir mi nanguko recevoir mais ñu nanguko saytu nanguko doxal te itam Sénégal dañuy wax ni Sénégal émergent émergence mënul am dudul dañu développer agriculture dañu développer lepp lo xamni lu aji ci walu développement la pour ñu développer nak mbay mo ci jitu ndax ku ne xamna ni Sénégal taw bi surtout gens yu melni taw bi da fay faral di manqué bu ko defé nit ñi bu ñu bayé nawet bi mëna baña démé nam wara démé lég lég sax ñu bay mu bax mais xam nga damay wax toujours ni liggéey ñent wër teud juroom ñett wër diko lek loolu kenn mësu ko gis loolu réew mu koy def tani dafa bëgg développer itam du mëna développer loolu motax ñu def li nga xamni nit ñi dañu bay man di bay nor di man di bay nawet bu ko defé développement bi mëna continuer wa copper yiñ ci def mu ngi tollu ci ay 24 millions presque forage bi ak équipement bi waaw li ONG abi moko financer jaaré ko ci partenaire bi nga xamni moy Charity International bi nga xamni mo nga basé fi ci Émirats Arabes Unis.